seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñëwaat nañu yéen ci jotaay bii di jotaayu nafar ñun ak yéen téereb suñu borom bi subhanahu wa taala dal ci suratul hujurat. mu mel ne démb waxoon naa leen ne leen saar wi luy teggi ni ki jikko saar wi jàngale na ko. démb xuusoon nañu ak yéen ci ay mbir bokkoon na ca respect bu ñu war a wax bu ñu war a jox sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bañ koo sàllalu. yaakaar naa benn jullit du wax muhammad rek yam ci déedéet sallallahu alayhi wa sallam. jàngoon nañu yéen it na yàlla yedde ña ko doon def waaye démb it jàngar nañ ak yéen ni nit ki war a jëflante xibaar bu mu jot ngir la ca mën a aju ak la cay juddoo bu jëflante wut ak xibaar ba lañ ko sant. waaye itam jàngat nañu ak yéen démb luy wane ne ku am kilifa waroo koy jiitu. waaye itam war nañu démb yi ne ku yàlla nar ci moom tawfiq day ubbi xolam def ci moom ngëm mu bëgg ko lu dul ngëm ko koy gënal mooy gën a seer ci moom lépp. dindi ci xolam ak kéefar ak mooy yàlla ak jeng daal ni ñooñu mooy ñi gëm ñooñu mooy ñi jub te loola ñu jubee nag du seen njàmbaar waaye mayu yàlla la ak ngëneelam ak mbaaxam. day mel ne foofu lañ tegoon daal di wax ne yàlla miy defee loola nag mooy ki xam ki yeyoo jub waaye moo xereñ boo xam ne fu mu tëral mbir fa la dëkk. day mel ne foofu lañ tegoon suñu baaraam démb. ñu war a tàmbalee ci aaya bii di wa in taifataani kon suñu doom ji di sëriñ Seexuna Silla tey moom dañuy jàngal ñaari aaya yi day aaya fees dell mooy wa in taifataani ba ci laallakum turhamoon incha allah aaya yi nga ñuy jàngal tey incha allah dégg nga ati bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إن شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله فيك يا ابن أخي. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar tey ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. tayib démb fi ñu tegoon suñu baaraam mooy wallahu alimun hakim
alimun bi man yastahiqu alhidaya hakimun fi xalqihi wa sun'ihi wa tadbiri yàlla moo xam ki yeyoo njub yàlla nañ ko yàlla defal waaye yàlla it mooy hakim bi nga xam ne mooy ko xereñ ki nga xam ne fu mu tëral mbir fa la dëkk léegi nag aay yi mu ciy teg nii li lëkkale aay yi ñuy teg ak aay yi ñu weesu mooy yàlla da cee teg lii juddoo ci dégg ay xibaar yoo xam ne du dëgg la ca mën a juddoo dégg ay xibaar yoo xam ne du dëgg tasaare ko la ca mën a juddoo ci xuloo la ca mën a juddoo ci bañante hatta la ca mën a juddoo ci xeex ndax xuloo mooy indi bañante mooy indi xeex wajal qulubana ala tawaddudi bila tanasur wala taxasud wala taxasun wala tadabur wala tabagud wala tanafuri hatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin kon lii juddoo ci tasaare xibaar yu bon xibaar yoo boo xam ne du dëgg la cay juddoo moom la aay bii di indi aay yi ñu tàmbali nii ci lay dugg aay yi nag ñuy waaju dugg nii lenn ci borom xam-xam dañoo wax ne li tax aay bi wàcc sabab nuzul bi mooy dañoo wax ne jële ko ci Anas mu ne dañoo waxoon yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow day am na koo xam ne mooy boppam naafiq yëpp xam ngeen boppa ku ñu wax ne mooy bopp nangam kon mooy ka ëpp solo ci naafiq yi loo dégg ñu ne mooy bopp nangam loola gën a ëpp solo ca loola ndax lenn lu ne mën naa ñàkkal lu ne di dund ba mu des bopp ma nga ne dund waaye ay bët la amul mën naa nekk ma nga ne dund waaye ay nopp la amul mën naa nekk ma nga nee di dund ay tànk la amul mën naa nekk waaye ma nga nee di dund ab bopp la amul foo ko ma sa gisee mun ta nekk moo tax lu ne mooy bopp nangam loola mooy kon li ëpp solo ca loola ñu ne ko nag ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay mooy rasul munafiqin yàlla musal ci moom ñu ne ko boo ñëwoon ci moom boo demoon ginnaaw moom mooy bopp nafiq maanaam pour ma dem ci moom daal yonent bi daal di war menn mbaam sallallahu alayhi wa sallam dëgg mal waaju ji nga xam mooy Abdullahi ibnu Ubay bi muy dem mi ngi war jullit yi ànd ak moom di dox bi yonent bi egsee ci moom alayhi salaatu wasalaam waaje ne ko sorma waaji ne ko dànd ma tana ilayka anni tanaxa maanaam sori ma daal gin naa ci yàlla sa xeetu mbaam maa ngi may gaañ ku toll ne Sayyidina Muhammad ni di ko wax lu sallallahu alayhi wasallam dànd ma sa xeetu mbaam maa ngi may gaañ kenn ci ansaar yi mooy ñi àndoon ak Sayyidina Muhammad benn waaye ci ansaar alayhi salaatu wasalaam ne ko mbaamum yonent bii ak xeetam a gën a neex sa xeet gi xam na waaji daa mer bam ne ko mbaamum yonent bi xet gi mu yor moo gën a neex sa xet gi mu am mbokkam moom Abdoulaye moomee daal di mer ci loolu bi mu meree ci loolu it waa ji bokkoon ci ansaar yi te waxoon ko ne mbaamum yonent bi xetam moo gën a neex sa xet moom it aw nitam daal di jóg nit yi waa ji jóg nit yi Abdoulaye ibnu Ubay bii jóg dégg nga nit yi ansaar yi bi ne ko xetub mbaamum yonent bi moo gën a neex sa xet gi yow moom it aw nitam daal di jóg ñu tàmbalee joxante di ko joxante la waaw jaa tàmbale ñu tuddee cooki dal waaw ñu tàmbale ko joxante léegi bañ ko tàmbalee joxante nag ca la aaya ba wàcc wa in taifatan minal mu'minin naqataloo kon lu mooy sababu nuzulu aaya bi ci ni ko lenn ci borom xam-xam yi nettalee dégg nga kon seytaane ku bari doo fu mu xëjut lay dugg moo tax yàlla ne moo tax nag alxuraan lu mu jàngale rek yoon la pour lijjanti mbir yàlla ne subhanahu wa taala wa in taifatan bu fekkee ne ñaari kuréel minal mu'minina ci jullit ñi gëm yàlla iqtataloo dañoo ne kirtim di xeex bu fekkee daa am ñaari kuréel ci jullit ñi yoo xam ne dañoo daje di xeex iqtataloo ñaari kuréel ci jullit ñi su fekkee ne dañoo daje di xeex daal ñoo xam ne ay bokki jullit yi ma rëpp dajaloo di xeex wala ñu jëm ca xeex ba iqtataloo ñu nar a xeex ñuy xeex wala ñu nar a xeex jàppal ñaar yëpp iqtataloo mooy janaxoo ilal qital ñaari kuréel ci jullit ñu fekkee dañoo bëgg a xeex
fa aslihoo na ngeen def seen effort ba yëwénal baynahuma seen diggante. su amee ñaari kuréel ci ñi jullit ñi ñu nar a jeng jëm ci xeex na ngeen def seen kemtulay kattan ba defar seen diggante. in hadasa anna fi'atayni wa jamaatayni min ixwanikum almuminin janahu ila alqital fa aslihu baynahuma wa wasi'u juhdakum wala wasa'u juhdakum lil islahi baynahuma. maanaam daal fekkee ne daa am ñaar ci kuréeli jullit ñi ñu tàmbalee xeex ci seen biir bu leen seetaan. ab jullit du seetaan ay mbokki jullit yuy xeex wala yuy waaj a xeex yuy xeex wala yuy waaj a xeex. dafa aslihu baynahuma jaa tax na ngeen def seen effort ba defar seen diggante. loolu liñ ciy déggee mooy lan foofu defar la wax na ngeen defar la wax. kon ab jullit te loolu ndigalal yàlla wax naa leen lu mu sant jëfe. iqtataloo boo xoolee taifataani la wax ba noppi ne iqtataloo da koo jamoo te ñaari kuréel la wax ba noppi ne iqtataloo bi mu ñëwaat daal ne fa aslihu baynahuma delluwaat huma ci ñoom ko iqtataloo kon day mel ne la sa xel doon jàpp mooy iqtatalataa xeex na ñoom ñaari kuréel yi ba iqtataloo fa aslihu baynahum waaye mu ne iqtataloo ba noppi ne fa aslihu baynahuma sa xel mën naa laaj foofu lu tax loolu waaye iqtataloo ñaari kuréel yëpp benn bu ci ne mbooloo fa ne ñaari kuréel benn bu ne mbooloo fa ne ndax ci ay kuréel kon iqtataloo mbooloo ma bi atibaaril maana kon daa xool foofu maanaam moo tax mu ne iqtataloo tasniya bi mu ko tasniya mi baynahuma ji nag mooy daa xool baat bi mooy ñaari kuréel yi kon alquran lu mu def rek noonu la iqtataloo ñaari kuréel benn bu ne mbooloo fa nekk kon waaw gu ngi dellu ci mbooloo ma faslihu baynahuma nag huma ji day dellu ci ñaari daa xool baat bi kay moom bi atibaari maana bi bi atibaari lafs mooy xool baatub ñaari kuréel yi moo tax huma ji ci ñaari kuréel lay dama kon yàlla ne su fekkee ne ñaari kuréel dañ na kirtim ci julli ñi di xeex na ngeen defar seen diggante. mu ne fa in baxat su fekkee ne daa bew daa jéggi dayoo ci tooñ ak mbewte ihdahuma benn ci ñaari kuréel ya alal uxra ca kuréel ba ca des daa am benn kuréel boo xam moo bew day tooñ dal moom moo jéggi dara ci kaw tooñ ak jalgati ak mbewte ci kaw kuréel ba ca des ñu xam ne kee moo tooñ yàlla ne faqa maanaam daal ñu waar ko bëgg mu tuub mu lànk kuréel bii moo bew moo jéggi dayoo ci tooñ jéggi dara ci mbewte ca beneen kuréel ba ca des te nanguwul médiation bi jaar seen diggante mooy defar gi ñuy defar seen nanguwu ko bëgg a continuer rek ci mbewte gi yàlla neen fa qaatiloo na ngeen xeex ak allati kuréel ba na tabxi moo bew xattaa tafe ba mu delluwaat ila amrillahi ci nangu atteb yàlla ak sariyaam buddi ko ci mbewte googe mu nekk jëfe li mbokk ak lislaam ji laaj te mooy nangu mbokk lislaam li mu laaj mooy ab jullit di xeex ak mbokkam jullitam kon nag fa qaatiloo bu fekkee da am kuréel boo xam ne dafa lànk sigi ñu fam nekk bew jéggi dayoo ci mbewte mooy fiin baxat ihdahuma benn ci ñaari kuréel moo bew ci kaw kan alal uxra ci beneen kuréel ba ca des jéggi dayoo ci tooñ ak mbewte te nanguwul sulxu bi xool yan pexe lay jaar ngir continuer ci mbewte gi yàlla nee na ku mel noonu moom fa qaatilu na ngeen xeex ak allati kuréel boobee nga xam ne tabxi moo bew moo jéggi dayoo ci mbewte gi xattaa tafee ba mu delluwaat ila amrillah jëm ci xukmullah mooy atte bi yàlla wa shar'ihi ak la yàlla yoonal kon na ngeen xeex ak fa qaatiloo al fi'atal baaxiya kuréel ba bew na ngeen xeex ak moom ba mu dellusi ci atte bi yàlla bi buddi ko wa tuqli'a anil baxyi buddi ko ci mbewte gam nekk ak odwaan gam nekk daal di jëfe la lislaam laaj kon lislaam kon du seetaan ab jullit yi duñ seetaan ab ay jullit ci mbewte kon bu fekkee ne ay jullit a ngi dal ci kaw ay jullit ba noppi te kenn jubbantiwu leen wàcc nañ ndigalal yàlla ay jullit yu dal ci kuréel bu dal ci kaw jullit te kuréel bee daw dafa bew la muy def tegul ci kaw dëgg jullit yëpp dañoo war a xeex ak kuréel boobu ba mu delluwaat ci yoon ba wari su ko bàyyi ci mbewte boobu dégg nga
moo tax bi ñu wàccee yoon woowa lu judd tooñ yi bari rek ndax ku jubati kenn du ko jubati ay kuréel yi ngi dal ci kaw yi kuréel ci kaw mbewte te bépp kuréel boo xam ne fii atum baax yi la mooy kuréel beew la kooku dañ koo war a orienté xeex ak moom ba mu delluwaat ci yoon bi mu yëg ne l'islam am na lan mooy am na benn priorité boo xam ne da ko am ci kaw mboolem jullit yëpp waaw kon bu beewee la wax fayin faat fekkee ne nag nangu naa dellu mooy kuréel bi maanaam dafa deltu na ginnaaw bàyyi xeex ba kooku fa aslihu na ngeen defar baynahuma seen diggante waaye bu ngeen koy defaree na ngeen koy defaree bi la adli ci maandu kon kuréel bu fekkee dañ koo waar wala dafa nangoo deltu ginnaaw daal bàyyi xeex ba fa in rajaat wa kaffat anil qitaali su fekkee ne dafa deltu ginnaaw bàyyi xeex ba fa aslihu baynahuma na ngeen defar seen diggante bi la adli ci maandu te bañ koo def ci jéng maanaam daal kuy defare day maandu waaye su fekkee daa am koo àndal ci ñaari kuréel est-ce que koo mën naa defar ah boo amul sens jéng de kuy àtte da ngaa war a maandu waaye su fekkee yow mi àtte da ngaa jéng àtte bi du jaar yoon moo tax mu ne na ngeen ko def bil adli fa aslihu baynahuma waaye bil adli bu leen jéng ci benn kuréel bu leen jégg ci benn ci ñaari kuréel yi waaye ku am dëgg jox leen ko dëgg ku amul dëgg nee leen ko nekkoo ci dëgg loolu mooy atte mooy melokaan ju moo tax mu ne fa in faat fekkee ne kuréel ba deltu na ginnaaw bàyyi tooñ ga deltu na ginnaaw ci xeex ba kon fa aslihu na ngeen defar baynahuma seen diggante waaye bu ngeen defar seen diggante na ngeen ko defaree bil adli ci maaru bañ a jéng ci benn ci ñaari kuréel yi mu ne wa aqsitu na ngeen maandu ci mboolem seen atte yëpp na ngeen maandu ci seen mbir yëpp ab julli day maandu ci lépp lu muy dugg ndax inna allaha yàlla yuhibbu dafa bëgg al muqsitina ñi maandu kon na ngeen maandu ndax yàlla dafa bëgg ñi maandu ñi nga xam ne bu ñuy àtte duñ jeng duñ jeng mbokk yi aaya bi yaakaar naa war ngeen ci buñ ko déggee dañuy xam ne bari na loo xam ne àtte bu ñu war a doxal la te kenn doxal seetaan mi bari na lool ci ñuy jeng moo tax njengite gi muy continuer rek waaye su fekkoon ne kuréel bu nar a jeng xam ne bu jengee julli yëpp dal ci kaw est-ce que dana jeng ah kuréel bu nar a jeng su fekkee ne bu jengee ne leer na ko ne bu jengee kuréel yëpp dal ci kawam mais du jeng waaye xam gi mu xam ne bu jengee dara du ko ci fekk moo tax nit mën na ay nappaate mën na fee nekk. aaye bi mbokk yi dañ ciy tekkale ne ab jullit mën naa bew mën naa bew bul jàpp ne ku bew rek génn na ci lislaam waaye jullit mën naa bew ku bew nag dañ koy yee jubbante ko mu jub tegaat ko ci yoon moo tax am na kuréel ci kuréeli jullit ñoo xam dañoo gëm ne ku def bàkkaar rek génn na ci lislaam kon saa bu ñu xëy am ñu génn ci lislaam moo tax li doon jàpp mooy ku def bàkkaar génn ci lislaam moom li ahlu sunna wax wal jamaa mooy def bàkkaar du tax nga génn ci lislaam lu may da ngaa jàppe ne bàkkaar ba dagan na boo jàppee ne dagan na moom kooku moo ab yëfal moom koo jàpp na ab yëfal kon dégg nañ ci aaya bi ne ala annal baaxi mu'min ki bew te fekkoon mu doonoon jullit taxut ngëm nga génn ci moom na wa in taa'ifatan minal mu'minin fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra mooy xam ne wa in taa'ifatan minal mu'minin la waxoon kon ñaari kuréel ci jullit ñi lañ bokk mu ne fa in baghat kon benn kuréel bu fekkee daa am kuréel bu bew ca ba ca des kon nga dégg ci ne jullit ñi nit ki mën naa doon kuy ab jullit ba noppi mbew te dikkal ko waaye yàlla na ci génn bala moo faatu waaye jullit bi beew nag su fekkee ne bàyyi na lam décidé woon bëgg koo def mooy lan bëgg a dal ci mbokki jullitam dañ koy bàyyi waaye nag bala ñuy dal lu mu njëkk a wax fa aslihu la wax kañ la ñuy xeex ak moom bu fekkee ne day jéggi day ci mbew te nga lànk bañ a deltu ginnaaw kon day mel almusaalaha mooy jéem a yéwénoo defar diggante mooy jiitu l'islam noonu lay doxale l'islam du jekki-jekki rek daal di xeex saa bu xeexee rek xeex mooy ñaataalu étape ñoom buñ dee xare kan moo xam xeex kañ lay ñëw kan moo xam bu ñuy xeex bu ñu war a xeex ak yéefar yi xeex kañ lay ñëw yow agi gëmante ji
xeex ñëwal bun dajeeg ñoom ñii dañ leen woo ci lislaam benn suñ lànkee déedéet dañ leen woo ci lislaam buñ lànkee ah luy masla aca bun gàntoo ñu gàcc ci leen galak mooy imp mooy lu ñu joxe par fixe date bañ ko fixé su fekkee lànk nañ impôt bi di ko joxe nag ñu door la sa xeex ak ñoom yaa ngi kon dañ leen woo ci lislaam ku bun way njënoo li sal mi faj nax la waaw suñ leen waaree ñu tuub kay lu ñuy xeex ak ñoom buñ lànkee bañ a xeex bañ a tuub ah ñu gàll ci ñoom galak muy impôt bu ñuy joxe te impôt boobu dañ koy defee ci façon boo xam ne nii dañ leen fitnaal bu dee dañ leen di xaw a bundu xataal ngir ñu tuub daal maanaam bu ñu waru fas duñ ko teg lu nooy dañu war noonu rek ndax tuubagul yoon wi ci ñel yàlla ci pegg bi lañu war a jaar waruñu jaar ci digg bi waaw yëpp ay bundu xaal ngir bëgg ñu tuub xëy na bu fekkee gàll nañ impôt bi nag buñ ko nangoo xëy buñ ko nanguwul nag gees yee jóg te bu ñuy xeex it l'islam dafa civilisé du jàggi nag koo jot rey déedéet l'islam dañuy tere nga rey jigéen lu may jigéen ji daa aay nag mën a xeex dañ koy rey de waaw ambe bu nekk fa muy jaamoo la wax ne mooy jaamu yàlla am te nekkul ca église ba di joxe xalaat yu ñuy joxe ci guerre bi yu ñuy jëfe ci guerre bi koy dañ koy bàyyi waaye bu fekkee ma ngi ci église ba naan dañ kii ndeke mooy saay-saay bi joxe xalaat yi nañ ko fekk na dee bu ñuy xeexee kenn du dagg garab kon l'islam dafa civilisé ni xeex te it bu fekkee ne fi ñuy xeex ak ñoom ay jullit daa nekk seen biir kenn du leen comme xam nga jamono daa développé ba nga xam ne nii mën ngaa sànni lu tuuti mu rey ab lim li ñu tuddi xun bu la muy bomb waaw loolu dañ koy tere rayee ko ay yéefar yoo xam ne dañoo seen biir ay jullit da caa nekk benn pexe nañ leen kii waat rayee sa war lu dafa métti loolu de sax dégg nga kon lépp civilisation bi l'islam di joxe l'islam dafa nite fi ne bu ñu leen jàppee sax ci guerre bi prisonniers yi ñu jàpp ndax dañ leen di rey déedéet am na joxal buñ fekkee da ay borom xam-xam ña ne buñ mënee jàngal jullit ñi mu nekk seen kii islam dafa civilisé daal ci gàttal kon gis nga même ci bu ñu waree xeex ak kee sax dañ koy kon li taqdimul musalaha mooy jiital solo mooy defar diggante bi su ma nee defaru xayru bu mënta defar nag kuréel ba lànk ñu xeex ak kabew bam del si boo xoolee fii da ngay gis ne ndax laaj alxuraan tudd na fii la leen boole tudd na ko fi ci aay bi yow mi bëgg a jubbanti jëru ngay laaj lu leen boole boo fa laajee la leen boole xuloo mën na déclassement bi ay jëkkër ak jabar yu xuloo nga war leen jubbanti ñëw naan ni kenn ko ne lu mu def def lu ci seen looy lijjanti lu mu def ah yow koy jubaloolu rek waaye bu fekkee ne dangaa bàyyi kii mu wax nga bàyyi kii mu wax kenn ku def maanaam da ngay dekk maanaam laaju xuloo laaj la sabab xuloo ba day déclassé waat xuloo bi lu ci seen ci loolu yow fexeel bañ juboo rek moo tax bu ñu tàmbalee wax ne dé man kay laajuma kenn la leen boole man daal lii sama yitte mooy ngeen àndal am na sëñ boo xam ne diggante mag soxnaam daa amoon jafe-jafe ku ñu ñëw rek du ci man dara ku ñu indi rek ndax bu ñëwee day tàmbali naa lu leen jote fa xuloo ba gën a dégg xuloo ba gën a takkar naa sa wat far mu bàyyi leen fa dem ñu di ko def ba am koo xam ne moom ndeysaan ko daa yeewu bi mu egsee ñu tàmbali wax mu ne hii man kay loolu sama yoon nekku ci leen jote man daal xam nga lu ma fi indee mooy nu ngeen di ànd waaw waaye daal ci gàttal fa mu jaar ba mu fa nekkee ba mu fay latte jiyee sa day mel ne yaakaar naa soxna sa togg na añ ba moom mi doon jubale mu ñëw añ si ci xuma antala togg na añam boo xam daa ñëw jëfandiku si ji waaw booy jubale bi bu laaj ñu alxuraan ndax tudd na fii ne bi mu ne ñaari kuréel bu nekk tim di xeex lu mu ca teg fa asliho mu wax nee na ndax wax na fi ne na ngeen laaj lañ jote nañuy yaroo nañuy jëlee teggin alxuraan di ci lijjante suñu mbir kon Cheikh na suma bu la wooye ci ab diggante bu jaar boo xam ñaar ñu xuloo seen diggante nga war ko defar boo ñëwee sa yitte na jëm ci nooy leen di jubale waaye bul jéemal la lijjanti la leen boole ndax booy jéemal lijjanti loolu benn mën nga caa xam loo bëggut woon xam ndax nit bu meree mën naa wax ba weer boppam nit bu meree mën naa wax ba weer bopp kon bul jéemal lijjanti sa yónni ko ci yow comme dañ laa doole ne kay defaral rek amoon naa maam bu mën a lijjanti xuloo ku ñëw boo waxee béykat mu ne la wax nga dëgg de boo koy mën a wax nga dëgg de
xam nga ñaari dëgg mënut a am waaye buntu la rek bu muy jaar. kon yàlla nee na bu ngeen di àtte seen diggante na ngeen ko def ci maandu ndax yàlla dafa bëgg ñi maandu. yàlla ne innamal mu'minuuna jullit ñi daal ay ixwatun ay bokk dong lañu. innamal mu'minuun jullit yi daal nekkuñu lu may ixwatun ay bokk dong foofu boo xoolee xasara dafay am. jullit yi ay bokk képp lañ war a doon muy mbokk gëm gi yelluwut ci ñoom seen diggante ak noonu di fa jaar. innamal mu'minuuna ixwa mooy lan jullit ñi buru ñoo nekk lu may ay bokk mbokk googu daa war a tax ak noonu wut jaar seen diggante. kon ay jullit buñ nee ay jullit lañu ay bokk doon jullit ba noppi ay noonu di jaar seen diggante mbokk diine gi des na waaye su fekkee ne mbokk diine gi dëggu na mbokk lislaam gi dëggu su boobaa ak noonu di jaar seen diggante. muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum ruhamaau baynahum dañuy yërëmante ci suñ biir buñ yërëmante rek bëggante adillatin ala almuminin waaye aizzatin ala al waaw mi ko kon azilla ala almuminin buñ nekkee seen biir dañuy mel ne xar kon innamal muminuuna julli yi daal ixwatun ay mbokk képp lañu mbokk gi ñu doon mbokk képp mooy waral yëlluwut seen diggante ak noonu di fa jaar mbañeel di fa jaar waxuma laa nag cooki muy xeex. innamal mu'minuuna ixwa mbokk yi da ngeen ciy dégg ci nag mbokkoo yi bari na mbokkook deret mbokkook dëkk mbokkook xame mbokkook diine mbokkook deret mbokkook dëkkale mbokkook diine dégg nga mbokk xarit mbokk dëkkale mbokkook askan ak mbokkook diine dégg nga mbokk yu yëpp mbokkook diine ko gën a kawe ndax bu ngeen bokkee ci diine day jéggi askan jéggi dëkkaale jéggi frontière jéggi deret fi ne ñun ñi doon jullit ñii ka dëkk Indonésie doonu jullit ka dëkk Amérique fu nit mën a dëkk ci adduna bi te doonu jullit suñu mbokk la kon est-ce que mbokku diine gi jéggul frontière kon mbokkook diine gi day jéggi frontière day jéggi yëpp day jéggi deret waaye boo bokkut ak ne nit diine lu doonte yéen a bokk ndey ak baay doonte moo la jur sax doonte yéen a bokk ndey ak baay doonte moo la jur sax bokku leen dara kon mbokk diine gi moo gën a dëgër. ab aaya ngi nii ci suratul ji daal aaya bi kuñ koy nattali te dëgëroo mën ngaa jooy yaakaar naa aaya bi mi ngi wàcc ci Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah kenn la ci al asharatul mubashara bil janna su ma jugur yaakaar na ci la bokk. Abu Ubayda ñu koy nattali ne dafa nekk ci xeex bi mu nekkee ci xeex bi di xeex yéefar yi mu am nag saa buy xeex rek mu am ku jóg bëgg a xeex ak moom ci yéefar yi saa bu ko dëgmal see muy daw bëgg ko rey saa bu jógee ba xeex rek kooku jógati dëgmal si ko muy daw bëgg ko rey waaye kooku dem ba mu yàgg mu egg ci foo xam ne daa dox diggante mag noonu yàlla yi dama sax foog naa gàllankoor mu xàcc jees jëm yor daal di ko koy dóor rey ko bi mu ko reyee nag kii nettali siira bi mu egsi fu dane yow mi jàng siira bi maanaam su ma jugu dane jëru ngay laaj kii mu rey kan la ndax mën naa am buñ ne la baayam la rey nii sa xol mën naa dagg fekk kam rey baayam la léegi kon lim doon daw ak njureel gaa taxoon muy da bëgg koon a rey yaa ngi dégg jëmmi loolu dafa lay tegtal ne mbokkook lislaam day jéggi farank waaye nit boo bokkut ak moom diine lu mu la jege du sa mbokk moo waral ba mu ko reyee sax ci la aayat laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwadduuna man haadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahum maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak yonenteem duñ mën a sopp duñ bëgg mukk duñ ànd ak mukk koo xam daa weddi yàlla doonte seen baay la sax walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan waaye doom bi doo mel kon aaya boobu yaakaar naa Abu Ubayda moom ci la wàcc kon mbokk diine buñ egsee insha allah dana leer
dégg nga mbokk ak diine mooy moo kawe mbokk ak lu mu mën a doon dégg nga kon alxuraan nee na julli ñi daal dañoo war a doon ay bokk mbokkoo nag mënut a am ci diggante jullit ak yéefar waaw xanaa bokk di liggéey wala mu war laa faj foofu moom bu la waree faj moom doon te yéefar da nga bañ faj boo tax yéen mooy spécialité maladie bi moo ko mën a faj boo fa nekkee naan doo julli doo ma faj da ngay dee na la faj loolu la faj la kon yàlla nee na julli ay bokk rek lañu war a doon mu ne fa aslihu na ngeen yéwénal bayna axawaykum seen diggante seeni mbokk man na ngeen yéwénal lu jaar ci diggante seeni mbokk ci ak dëngoo na ngeen taxaw ci yéwénal ko te bu leen bàyyi tàqalikoo ga di gën a tasaaroo ci seen biir bu leen bàyyi tàqalikoo ga di gën a tasaaroo ci seen biir mbañal ga ndax bu ngeen bàyyi tàqalikoo gën a tasaaroo seen diggante dafay jur ak mbañal seen biir kon fa aslihu ginnaaw jullit yëpp ay bokk dong lañu war a doon kon na ngeen di yéwén bayna axawaykum seeni mbokk su fekkee ne daa am ab diggante bu jaar ci diggante ñaari mbokk na ngeen ko defar wattaqullah te na ngeen ragal yàlla wattaqu na ngeen ragal allah yàlla ci topp ay ndigalam moytu ay tareem la'allakum ndax lee yéen turhamuuna yàlla yërëm leen kon na ngeen ragal yàlla ngir yërmaane mën a egsi ci yéen bu ëllëgee ngeen texe laq àjjanaam laq ngërëm mbokk yi wallaay ay ñaari ay yi ñu jël tey fees na dell wallaay wax naa ci ba sonn nii waaye la ci des kenn xamul lu mu toll ñaari ay yi mënees na cee jële nit nañu liggéeyantee ay jafe-jafe nan la ñuy jubalee ay mbokk nan lañu war a àndee étape yi ñu topp ci yéwénal ga di xeex ak moom bu del see ñu bàyyi ko bañ a siguñu rek jàppe ko noonu ba tey foofu nag boo xoolee léeg-léeg jullit ñi mën nañ laa baal maanaam fii moom ku fi def lu dul noonu donte bàyyi nga ko dañ la koy toppee déedéet boo waaree nit ba mu deltu ginnaaw jeex na waaye bu ko xoolee nan moo fi defoon nangam te nag kuy xoolee nit nan moo fi defoon nangam boobu bala nga fi jógee rek ko def ku fi reetaani nit dara bala mu fi jóge boobu loolee mooy reetaani nit ki dina ko dal yàlla sakku la ngir ñuy reetaan jaam yàlla moom yow li nga moom dong bu ko nit doon reetaan dëgg ak yow jaam bii ngay reetaan yàlla ko teg li ko dal kon yéwénal diggante ba waar ko dëng bu lankee ñu xeex ak moom ba mu del si yoon ñaari yi nag bu ci am mooy xeex nañ ba mu del si waat ci yoon nangu jeex na su nangoo bala ñu laata xeex moom it jeex na waaye loolu génnewu ko ci ngëm yàlla gi nekkoon ci moom waaye jàng nañ ci ne nag julli yëpp ay bokk lañ war a doon ginnaaw ay bokk lañ war a doon nag noonu wuti jar suñu diggante kon bépp nit ñoo xam ne nii ñi ngi woote na ak julli mi ngi ci moom tam am ak noonoo bu mu ëbbal bokkam julli tam ngëm yàlla ji war na koo xoolaat ndax ay julli ay bokk lañ war a doon te it ay jur waru ñooy seetaan ay bokk yu dëngoo di wéy rek bal dañoo war a defar seen diggante yaakaar naa sax am na benn texte boo xam ne jàng nañ ko gis nga boo xuloo nit wala ngeen juyoo seen diggante ba neexoowu leen wax nañu ne loolu nag ab xikaaya la boo xam ne même xaw ma wér na xaw ma wér waaye tiitloo na ma man wax nañu ne ñi nga xam ne dañoo xuloo seen diggante altine maanaam semaine bu ne am na yiwu ñuy wàcce mu bàyyi ko ci asamaan di wàcc yiwu ñuy wàcce nag muy bàyyi ko ci asamaan ñëpp ay jot seen wàll ba mu des ñaar ñu xuloo ñaar ñoo xam seen diggante neexul dañ naan ñoom nañ leen bàyyi foofu ñu ne sàng rek ba ñuy jubóo ñu doon leen jox seen wàll kon nag yow boo ci bëggee génn ki nga juyal jox ko loxo rek jox ko loxo ne baal maaq moom bu ca desee moo xam waaye yow sa wàll da nga ci jot yow mooy bare na koo xam ne day ñëw di jubóo yow nga jàpp ne daa ñàkk fayda te fekk daa xam lii moom bu defu ko ngir yow de yi moom bi aju la bëgg tàggan ci waaw kon yow boo juyoo nit am seexu naa nangam mu jóg seexu naa nangam wala penda nangam bu jóg joor nangam seen yi woo ña ngi ko gàll ca kaw ne leen ginnaaw dañuy xuloo bàyyi leen boo ñu ne sàng rek ñu ñëpp jot seen wàll waaw wàll diir bu ñëw ñu bàyyi ko mu ne nga ne ngeen ne fa sàng seen wàllu jutu leen ci bu ngeen ci dee ci diggante boobu nag moo tax boo musee demal jox ko la ko ne man génn naa ci baal ma mu ne la baal naa la mu jeex bu lànkee nga ne ko yow génn nga ci yow sa gaan wàcc na sa nga tàmbalee jot sa wàll moom mu ñàkk bopp ne fa sàng rek kon mbokk yi fii la ñu teg suñu baram tey yàlla may dégg octobre jërë ngeen di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh